ngeen jëfati mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy suivre ci sunu ay bànqaas lu ci mel ni Leeri TV ak Xelcom Maté TV ñu ngi fii ci studio Xelcom Maté TV ci édition spéciale ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi rawatina nag ci mbirum Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ni ki suba incha allah Ousmane Sonko dina wuy ji devant le juge ngir ci mbirum Adji Sarr mu mel ni nag ni ki tey déclaration Yewwi Askan Wi ni ki ci suba waaye ginnaaw loolu itam Ousmane Sonko sànq jeexal na déclaration am tey nag ñu ngi fi ak PDC bu Leeri TV Serigne Modou Niang Serigne Modou Niang ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Seydina Omar maa ngi lay dellu ziari mbokki téléspectateurs yi siraan Leeri TV fii ci Xelcom Maté TV. jërëjëf mu mel ni dégg nga déclaration bu président Ousmane Sonko njiitul parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef lan nga mën a jàngate ci déclaration boobu. waaw Omar macha allah am na solo question am na solo mais dañ koy commencé tamit déclaration bi nga xam ne waa Yewwi Askan Wi passe point de presse bi waa Yewwi Askan doon def foofu lañ koy commencé dégg nañ discours bi mais nag bu ñëwee si bu Sonko bi dégg nañ ko dëgg yàlla mel na ne discours bi moom la ñëpp doon xaar ndax gis nañ ne ñëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel presse bi ak sur internet yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel ba bu commencé ñëpp dañ ko rallier ni nga ko waxee dugg nañ ko mais mel na ni amul mbetteel ndax li ñu doon xaar mooy mu ñaan jàmm def jàmm woote discours boo xam dina wuuteeg ba mu defoon bay jàll ndax ñaari conditions yi bokkuñ ndax bay jàll dañ ko convoqué woon ak lam juróon lépp ak cadre yu njëkkoon yëkkat du mu wujji ba si fa mujj à la fin gis nga ko mais bii boo gisee wuute mooy yow ñi lay boole ñëpp ñi nga war a àndal ñi nga seqal dëkk bi dugal nañ leen ndax dugal nañ Adji Sarr duglu Mouhamad Mbaye duglu Ndeye Ndiaye kon nday mbi léegi Ousmane Sonko moo desoon te mënta ñàkk faaw ñu duglu ko kon bu tey bi daa spécial moo tax noonu la mënoon demee noonu la mënoon demee dafa spécial mu mel ni nag comme ni nga ko waxee président Ousmane Sonko ndax suba wuy ji dina nekk arrangement am ci ginnaawam ci li mu wutali muy élection présidentielle yi ak itam surtout fi ko réew mi di xaar loolu itam naka nga ko mën a jàngatee PDC. non mënta ñàkk dem ni xam nga wuy ji moom day leer naa ñu wuy bi muy wuy ji moom président loi Sénégal ci li ñun liñ njort ak liñ xam ak liñ dégg borom xam-xam ñoo jàng droit wax ko lii mënuñu ko tëddëj ndax day àgg wuy ji ñu laaj ko mu tontu posé ay question mu dem malgré nag droit dafa sew ndax ñenn ñi ni ngi ne après mën nañ bu ñu renvoyé dossier bi mën nañ koo dóor mandat dépôt mais loolu man gëmuma loolu ndax boo déggee comme ni ko président Ousmane Sonko waxee rek booba tey li wax leer na dossier bi kenn mënu ma tëdd dossier vide la malgré waa Corée bi tamit dégg nga la ñuy wax mais en tout cas ñun daal liñ njort moom ak liñ gis jamono ji ni muy doxee nii jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu àggee xaw ma nag suba gi ni muy demee mais bu ni mu ko waxee tey fekkee noonu la ko defee suba insha allah jàpp man dina am benn problème te raisonnable na mu àgg wuy yi ñu laaj ko question mu tontu juge bi nag mooy àtte lim ko posé question bu ko doyee moom la bu ko doyee tamit. D'accord est-ce que tam loolu concret na ci Ousmane Sonko maanaam su demee wuy ji ci juge bi ndax question ya mu koy laaj ndax bu ci répondre ci la sukkandiku pour mën a àtte ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko itamit président Ousmane Sonko aussi itam bu mu jàppoo ni comme ça genre dossier vide la est-ce que loolu tam normal na comme dossier vide la donc du ma kii non pourquoi pas ak fan la teg loolu ba tax mu ni dossier vide la. mais boo xoolee fee yi am wax dëgg Omar nag yaa ma gën a yow journaliste nga. boo xoolee fee yi am boobu ba tey depuis dossier bi commencé ba tey day leer nañ ne boobu ba tey dossier bi lépp mu ngi réseaux sociaux yi boo xoolee lépp yaa ngi koy gis ci réseaux sociaux yi chaque jour yow chaque jour nga gis lu bees daanaka ak fan yii déggoon ay audio yu fuité ñu naan Mamor Diallo la ak Adji Sarr ginnaaw bi ñu di def yeneen audio yoo xam ne MC Niass wax na ko nee na yor na ko yooyu yëpp ñu koy dégg ak affaire ni muy doxalee jamono ji si nga xam ne lii daanaka dossier bi dossier caaxaan daanaka booy xool si ni ko may jàngal mais nag lu waay Sénégal tamit kenn du leen jàngal yoon jàpp nañu daal en tout cas ak lu mën a xew daal nañ ko def daal lépp lu mën a xew nag
képp ñi àtte nañ jël seen responsable xam ne diggante bii nii si leen leen mën a nawee si leen leen mën a xale bi faaw te nañ bàyyi xel ne lu ñu àtte dinañ ko àttewaat yow xëy am d'accord lu ñu àtte nañ ko àtte yow xëy am mais isam est-ce que tamit président Ousmane Sonko aussi maanaam jàppul ni moom tam am na fu mu téye réew mi ba tax na moom maanaam à chaque fois bu ñuy gisee ci ay déclaration ay communication dafa xaw a violent tuuti comme niñ ko mën a waxee quoi maanaam ni muy proposé askan wi ci li mu bëgg des fois day xaw a ëpp daal. non jamono man damaa jàpp ne jamono am na loo xam ne du violent de mais nit xam nga Sénégal yi ñoo tàmm noir ba nga xam ne am na yenn discours boo ko defee dinaa naa violent mais man gëmu ne violent la ndax jamono instant bi moo fa toll boo xam instant am na loo xam boo ko bëggee da nga koy foqar te comme ni slogan mooy. mais PDC jàpp ni maanaam. damaa soxla lu toll ci 20 personnes. oui. Ousmane Sonko boo déggee slogan man la. moo ko waa opposition ñoom ñuy wax. Macky Sall xamul neexal. foo xarate la xam. te ndeysaan ndem si yàlla El Hadj Diouf xam na ma waxoon. réew mi révolution rek moo ko mën a avancer moo ko mën a jëlee fi mu nekk nii yóbbu ko ci kanam. te man damaa gëm ndax ñun ñi buñ gëmee yi ba nekk ay médias yi di jënd ay matériel di liggéey. bëgg média si les médias daanaka si moom lañ ko royee ndax boo xoolee moom dafa nekkoon koo xam doomu kilifa la woon doomu soxna la woon mais gëmutoon yenn yi moom li gëm mooy liggéey dëgg la gëm na réew mi dafa war a jàpp ci démocratie bi moo tax boo xoolee borom média yi daw yëpp daanaka Walf mooy seen roy gaay moo tax te la mu waxoon man ba léegi laa gëm mooy réew mi li ko mën a avancer mooy révolutionnaire te réew mi révolutionnaire nag ku ko xam dëgg-dëgg xam na la bañ te dama jàpp man liñ def ba comme ni ñu ko waxee ni ñu def ba liquidé Khalifa Sall liquidé Karim Wade jàpp naa ne population bi war nañoo mën a xool seen bët baax bañ a bàyyi Macky Sall mu doon koo xam ne daanaka oote am droit am adversaire politique yow koo xam ne kenn du la opposé wu loolu nag mais am na droit président Ousmane Sonko posé ni man candidat la mais amul droit taxaw fii ci réew mi di def lu ko neex di jël xale yi di leen utiliser jeunes yi di woote ay jeunes la ay xale laa bëgg pour ñu dem fekki président Macky Sall palais est-ce que tam loolu discours bu concurrence la yow PDC aussi tamit xam nga nag yéen ñun journaliste la wax da ngeen di jël benn wax taawil ko maanaam yóbbu ko fa am àggu fa ndax bu ne sénégalais yi nañ génn moom daa bokk sénégalais yi oui dafa génnut génn na wala génnut keroog oui génn na ñu noonu am na loo xam ne dama jàpp ne boo ko dee xeex waroo cee bañ dara sam réew war na la ko mën a jaral ba nga xam ne ki fi nekk lu mu ko jaral pour mu jëm laa sacrifier yow na la ko jaral ndax bëgg sama réew ci jaam yàlla bokk effectivement mais bëgg sama réew mais PDC aussi itam maanaam sénégalais yi dañoo war a am lu mu bàyyi xel est-ce que opposant boo xamante ni da nga jóge fee ñëw bëgg a jaxase réew mi quoi ci ay genre discours yoo xam ne dañ koy tenir à chaque fois sénégalais yi yàgg nañ di ko déglu quoi ay dañoo sàcc fii lanc nañ si genre est-ce que indi woon programme boo xamante ni nii dinañ ci mën a sukkandiku surtout jeunes yi conscient xam ni kii adversaire politique la boo xamante ni bu ñu demee ci élection présidentielle yi dinañ mën a am dara aussi tamit mais pas ne ci terrain bi di wër di wax yàq der dugal nañ fii lii aussi tam il faut que ñu bàyyi discours yooyu quand même voilà. est-ce que sénégalais yi fi mu doon nekkul ne dañoo yeewu yow 2011 2012 2011 ba 2009 ndax suivre nga Macky Sall discours am bépp xam na la woon Abdoulaye Wade nangam Macky Sall moo fi njëkk wax nañ dem bu jëree ñu dem palais delloo si Macky Sall delloo si Abdoulaye Wade moom moo ko njëkk def bi Abdoulaye Wade dugalee ticket troisième mandat bi ñi gënoon tàngale ay discours moom ci la bokk lu ne yekk nag Abdoulaye Wade kon jàpp naa ne tey jii lépp luñ ko wax dañ ko fay borom Macky Sall dañ ko fay borom lépp lu ñu naan boo leble lu baax lépp lu mu def dañ koo fay te jàpp naa ne Abdoulaye Wade ni amee woon tolérance Macky amu ko ndax boo xoolee Abdoulaye Wade li mu ne Abdoulaye Wade xam ne leen dama la dégg mooy Abdoulaye Wade na ma baal mais enchanté na xam nga li ma jubla wax mais à part loolu Abdoulaye gis naa benn vidéo boo xam ne benn manifestation moom da ngay jël benn kees néew teg ko ni ne góor gi dee na leen ko suul foofu ak buñu fa Macky Sall
ñu noonu d'accord na démocrate rek. mais aussi tamit gis nga président Ousmane Sonko aussi il faut que mu bàyyi lenn xel parce que réew mi doonul réew moo xamante ni da ngay doxee nu la neex. Comme nan? li maanaam genre comme ñëw Macky Sall sàcc na nangam parce que comme yaa ko wax léegi PDC réew mi dafa toll foo xam ne aussi il faut xale yi dañoo jàng conscience xam li ñu def bu baax donc du nit jóge fee rek ne damaa nekkoon impôt et domaine sàccuma dara nangam réew mi il faut que ñu bañ di fooyee sunu xel yi aussi tamit di xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo mën a gérer réew mi ëllëg. léegi bañ a jël koo xam ni nag tamit da ngay jóge fee rek ñëw nii man kii laa quoi. mooy loolu waaw. léegi ba nga xamee politique ba tey ban politicien nga fi ma mu taxaw ne maa ngi nii sama loxo ca kaw depuis ma commencé nekk fonction publique dërëm boo xam ne lekk naa ko te léwul ci xaalis Sénégal nañ ko génne xam nga kañ la woon Ousmane Sonko kañ lañ ko dàq kañ lañ ko rajee fonction publique 2014 ba 2014 xam nga 2014 ba tey jii nii état bi amul 15 bu ko mën a toppee te chaque jour mu génn leen di leen génne ay fay yoo xam ne heure bu ñu ko defee heure bu génnee population bi xam ne kii li wax dëgg la te xam nga ne état gouvernement Macky Sall bi benn ennemi la ñu am benn opposition la ñu am Ousmane Sonko bu ñu amoon tarapatalaay ni luñ ko loo xam ne bu ñu ko jàppee dinañ ko mën a justifier def nañ ko moo tax ñu ñuy sukkandiku ci dossiers yoo xam ne daanaka dara nekku ci ñàkk pexe la de ku amul yaa nàmp maam waaye biir bu baax mais loolu nga jàpp nga ni suba moom président Ousmane Sonko dina am dara man de àttewuma déwuma tamit li ma xam mooy li ma analyse li ma mën a analyse man tee soog nag mooy li génn ci feey ndax boo xoolee certificat médical bi génn ay jaar bi mu defee pelente ñu yóbbu ko hôpital bi ñu xoolee nekk yi wersut maanaam amatul ndaw beneen bi mooy 48 heures yi defu ci rapport sexuel te moom dafa jógee sa salon massage ba rek directement hôpital est-ce que diggante boobu mën na 48 heures benn ngoog capitaine Touré lan moo tax ñu rajo ko moo yoroon dossier bi moo yoroon dossier bi waaw lu mu wax da leen arrangé wul ndax dafa xool xam ne du dossier caaxaan la mu génn ji wax dëgg ji gaa yi est-ce que PDC du tombé waral ay gaaf quand même non ñu bañ a sukkandiku ci loolu comme dossier bi ki ko yoroon jóge na fi parce que dossier vide la da leen arrangé wu leen ñu dàq ko loolu aussi tamit discours la ñuy tenir yoo xam ni est-ce que tamit du kii askan wi rek non pour mën a am dëgg waaw yow dofoo xam nga ne man mi dofu ma information ku ne xam na ko loo xam ne foog news la lu baaxut ak lu baax yàpp na ñëpp xam nañu bu ñu la indilee information bala nga koo jàlle war nga koo mën a vérifier bala nga ko bu baax xam ba xam lii lu wér la wala lu wér la nga doo ko jàll capitaine Touré yow après nu mu def discours am bi dugal nga ko effectivement émission yi mu def ci plateau dugal nga ko lu ko mujjee dem bañ jël ko feneen foo xam ne domaine privé la état bi xooqatal kooku noonu pour mu daax mu jige waat fa demaat maire bu Dakar gis nga la ko fekkaat mu ngi waaye naan Macky Sall yàlla ko natt képp ku mu bëgg a toroxal sa yàlla teral ko capitaine Touré benn ngoon la ko waa mafia kecc dajaleel ay millions xam nga loolu daanaka koo xam ne da nga ko xeex salaire boo def matul lu mu gàtt moom lu mu bëri bi ak lu mu néew matul 250 millions wala matul 500 millions si gàttal benn ngoon ñu dajaleel ko ay millions mu nekk milliardaire wala mu nekk millionnaire xam nga mooy Sénégal yi li ngay wax d'accord ci mais est-ce que tamit Ousmane Sonko li ñu koy tuumaal nii moom moo violé Adji Sarr eggaguñ ci àtte bi pour mu leer dëgg-dëgg mais li ñu jot a dégg yaa ko wax léegi ak ñi nga xamante ni ñoo yoroon dossier bi jot koo wax ak li ñu jot a gis est-ce que concret na ci dégg-dégg ci Ousmane Sonko moom moo def parce que bu ñu dégloo Adji Sarr nee na yor na ay audio yoo xamante ni mi ngi ko gardé. saa yu coowal audio moom c'est très important est-ce que ñun duñ bàyyi xel waxi Adji Sarr
non dañuy topp ci wax yi. déet Adji Sarr yow seetaan parce que dañ koo tooñ moom am na droit. am na droit xam nga problème bi. oui problème ñaari nit la woon ñaari doomu sénégalais. oui yu taxaw kenn ki ne dañ maa violé kenn ki ne violé ma ko. jàpp naa ne fekkoon dañ ko dañoo wax ne dossier entre civil la. du am benn problème kon du egg si fii. mais dañ ko politiquer. mais état bi da ca laxasu. mais ki def moom moo njëkk a nekk politicien. waaw ki def nekk politicien. waaw comprendre nga. waaw léegi nag dossier bi moo dem ba egg foofu ba sénégalais yi jot ci loolu moo war a tax looloo tax dossier bi yaatu. Omar. oui moo tax nekkatu domaine privé. bëyu penc moom kenn du ko rey mu toog di la xool. déedéet affaire Karim Wade lu ñu wax nañ bàyyi yoon def liggéeyam. ay est-ce que yow nu yoon mujjee procureur bi yoroon dossier bi fan la jaar mi ngi wax booba tey nee na Macky Sall dafa jalgate ba doyal foofu noonu. xam nga liste boobu ñaata nit la woon 12 personnes. Ablaye Balde Ousmane fàtte naa tur ba moo yoroon ministre de l'intérieur Ousmane Ngom oui. lettre bi nii la woon dafa guddoon ak ñoom ma dikkee ñëpp si lañ bokkoon jàpp si benn Karim Wade loolu raisonnable la boobu Mimi Touré moo nekk ministre de la justice Antoine Diome si la bokkoon effectivement. waaye léegi liste 12 personnes nga jàpp ci kenn li des lu mu wax maa si teg sama conc ku transhumé ñëw Ousmane Ngom bañ koy jëli këram lañ ko fekk muy ndékki xam lu ñu indi char de combat lañu indi nguufaan dugal jëmam moom Dakar te boobu ma ngi ca village Omar Sarr nuñ ko def moom it Ablaye Balde mii nga xam ne moo nekkoon maire Ziguinchor jamono yooyu noonu ñoom ñëpp dañoo jege seeni passeport ni kenn du génn réew mi Omar Sarr Ousmane Ngom voyage bi mu njëkk a voyage moom Macky Sall ñoo ànd te boobu ñu ngi téye ay kayitam. d'accord loolu nag yow lu jaar foofu yëpp Khalifa Sall ñu ne li ñu koy toppee caisse d'avance ñaari maire yi fa jaar yëpp muy Pape Diop ak Diop la maire beneen maire ñoom ñëpp ne depuis ñu yor seen maire yi ba tey nii lañ ko daan doxalee Khalifa Sall ñëw di ko doxalee noonu te koo xam ne yow 2011 2012 benn campagne caisse d'avance boobu noonu dimbale na la si jàppale na la si yow nga ñëw ne ko léegi mu am ambition nga ne ko léegi sa ambition bàyyi ko ñëw ànd ak man mu bañ nga ne ko doo ko fa réaliser bëgg koo bu naxatal Barthélémy Dias affaire Ndiaga Diouf Macky Sall moo taxaw daan ne Abdoulaye Wade lii muy tijjee Barthélémy Dias du yoon daane suñ faloo mais PDC dama bëgg a pardon biñ faloo mag Barthélémy Dias xaw fa la nekk député ma nga prison liste bi biñ koy fal député boobu ma nga prison dañ koo fal député mu génn waaye léegi yooyu yëpp jaar fa nag yow ñoo xam ne yëpp politique la Khalifa Sall ñu rafetlu ko nangu meeram ñu demaat élection député mu nekk député ñu nanguwaat ndomba tànk député am Barthélémy Dias bëggoon nañu ko defaat mais xam na duñ ko ci bàyyi waaye léegi ñun ñëpp jaar fi nag ñu ne yoon na def liggéeyam. d'accord est-ce que loolu raisonnable na buñ ko bàyyi Sonko bi. mais est-ce que tamit ñun mënuñoo bàyyi discours politiciens yi ñu jël di ko porter ay mais comme moom moo yore pouvoir te ku ne xam na réew ni muy doxee mais moom ay politiciens lañ est-ce que yow booy jëli nit ki c'est normal nga dem civilu nii dem jëli ko koo xam ne ñoom ñu ne dafa lekk xaalisu réew mi est-ce que ñun duñ dem lijjanti ji ko. léegi. oui Aliou Sall ñaata la léegi si ñun mi ngi ci Macky Sall Mame Mbaye Niang ñaata la léegi si ñun ñaata lañ koy tuumaal mi ngi ci Macky Sall Cheikh Omar Anne kudd ay milliards lañ ko fa tuupee. Siré Dia général bu poste oui. directeur poste bi jàll nii rek bi ñu wàcce Ablaye Bibi Balde ñaata lañ koy toppee ci poste isaan bi ma kañ fal bi jàll kañ muy directeur bi ñu fal nee na poste bi mu toll nii fay salaire tax mënuñu ko
Dakar dem dikk ba fi maître Moussa Diop jugee Moussa Diop oui. ka fa nekk dafa yóbbu exemple bu fekkoon téeméeri bis fukki bis la fa bàyyi te yaa amatu ko xaaj ba paan nañ léegi ak kan Mamor Diallo 94 milliards ñu la koy toppee li si dafa gudd ak keneen ñoo xam ne ñu ngi leen toppee ay milliards laa lay wax ay milliards bëgg dee moo ñaa nga dégg bi 35 milliards ci ay armement nga xam ne marché ki ko gagné réewam ba mu dëkk Nigeria ba mu dëkk dañoo jël ay biens la mu am lépp ak Afrique dañoo jël ay biens lépp dëkkam fi ñu du faa dem ak Amérique lépp lu mu fa am téye nañ ko ba pare di ko topp ci wàllu yoon ak luubal nga jox ko marché boo xam ne ay milliards la ci wàllu armement waaye loolu lépp nag am ci réew mi ñu koy dénoncé nga war leen jàppoo leen teg sa conc jàppoo leen ñoo xam ne ci pouvoir bi nga nekk c'est normal mais ci pouvoir bi nga nekk c'est normal moom moo jiitee réew mi c'est normal am na droit sauvegarde non Abdoulaye Wade am na droit xam nga moom secret d'état non oui loolu mooy ay tappale secret d'état ay caaxaan la am na yoo xam ne Omar bu ñu gëmloo gis nga politique jamono ji damaa jàpp ne lépp loo xam gis nga suñ kilifa dañuy wax ne lépp loo xam ne dañ koy xurumtoo rek ay tappale nga ci biir nit lépp lu mu mënta wax loo xam ne ne la mais réew du caaxaan dafa wax non réew du caaxaan réew du caagi ne yow mi jiite réew yi da ngay toog maanaam lu xew nga génn ci public devant public ñoo xam ne sax askan ay président ay ministre lan ministre de l'intérieur wala nangam def na dara nga génn yow mi président bi ni def nañ ko nangam mais da ngeen koy lijjanti ci seen biir ba keroog muy sotti wala bu jaree maanaam bu jaree état boobu sax waaw jóge fa beneen état ñëw lijjanti loola wala léegi ma laaj ñu topp ko parce que continuité la ma laaj oui depuis Macky Sall toog ba ndax gis nga koo xam ne kaam la far ñu ne kii daa mais liggéeyu yoon moo demee noonu liggéey yoon mooy doxee noonu non Omar comprendre non yow projet Khalifa Sall bi juróom benn weer si lañ ko àtte rabat dare lépp loo xam war nañ mën a gàllankoor ba mën leen gàllankoor pour ñu tëj ko def nañ ko tëj ko ci kaso bi xañ ko ak xam ak yelleefam waaye léegi yow léegi est-ce que taxawal Khalifa Sall des na bi muy sàcc moom xalaatoon na li ko ci fekk bi muy jël xaalis réew mi non xam nga xaalisu réew kenn du ko justifier mais dama ne la loo xam ne mais lan moo tax maanaam non comprendre su réew mi taxawal Macky Sall de yàlla xam na ne Khalifa Sall bu nangoon rangé wu ci ginnaaw Macky Sall du fanaan du yenn wuy ma du fa am une heure de temps wax na ko mais loolu kii la rek waxi politicien la rek non waxi politicien la loolu yàgg nañ koo dégg mais PDC xam naa duñ ci guddal léegi dañuy jàll ci beneen sujet boo xam te ni peut-être actualité la xew na fi semaine bi mën nañ sax ci semaine bi n'est-ce pas muy ci diggante ki nga xamante ni moom mooy commissaire Thioban donc def nañ ci ay plateau ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Amsatou Mbacké Souhaïbou léegi nag gis nañu ne commissaire bi dafa génn wax ay kàddu yoo xamante ni pour nu ñu redresser waat dëkk bi tegaat ko ci yoon comme Touba ni dafa nekk ville boo xam ne ville bu spéciale la Serigne bi aussi dégg kàddu yi am nu ko gisee askan wi nag ku nekk teg sa laaj est-ce que jàppoo ni maanaam Serigne am sa kàddu yi mu yëkkati est-ce que juumu ci ndax commissaire bi bu ñu déggee ni mu waxee peut-être fii sëñ bi waxee fa lay waxee mais xëy na peut-être ton bi mu doon waxee ak niveau bi mu toll woon peut-être le sëñ bi mënut a comprendre quand même damaa communauté mais masha Allah am na solo commissaire Thioban duñ man lu dul félicité ko ndax ba mu fi nekkee ba tey ku ne xam ne ne mi ngi def liggéey bu am solo effectivement malgré Touba nag daa spécial comme ni nga ko waxee mais man dama jàpp boo ñëwaatee si discours commissaire Thioban bi comme ni nga ko waxee est-ce que fa mu waxee gars yi fa leen déggee te man damaa jàpp ne comme li mu wax yéen na maanaam bien sûr civil man te àtte moroomu civilam sans obstruction civil du àtte moroomu civilam malgré nag Touba dafa spécial mais lu mu sa teg buñ collaboré woon mën nañoo liggéey mais gars yi defuñu ko. mais PDC loolu waxi fiir la rek. non police moo fiir. mais ku wax Xudaamul Xadim wax Safinatul Amaan quand même. xam ni nit ñi jàmbaar dañuy liggéey ci dëkk bi quand même. Omar mais bu ñu waaw. Safinatul Amaan ñaata yoon nga dégg ay nit di leen jàmbat kaa yoo xam ne
kaay yoo xam kaay yi problème ñuy toroxal doomu aadama yi. léegi di leen wuy ma lan la sëriñ di leen bi matériel lan la wax. Coobaan li wax leer na am na loo xam police sax amul droit am jàpp nit di ko dóor ba pare di ko filmer. léegi yow est-ce que police loolu jàmbatuñ ko ci ñoom. jàng police jàmbatuñ ko ci ñoom léegi xam nga sëñ bi dafa wax ni moom fi koor gi rek gis nga ci couvre-feu bi gis nañ ñu fekk benn imam muy kii ñu toroxal ko fa def ko la te ñoom ay policiers lañ quand même. non mais loolu ba mu amee bañ demee ci seen supérieur yi lu ñu leen wax est-ce que amaan na. non dañ ko régler mu jeex. mais loolu est-ce que tamit xuddaamul xaddim ni muy liggéey ci dëkk bi quand même ak sëriñ bi ni mu leen joxee kii parce que ñi dégg naa ñii naan xuddaamul xaddim sëriñ Muntaxa du leen déglu du wax du tudd ci ñoom wax sëriñ bi waa Safinatu Amaan la daan waxal. xuddaam naam ne xuddaam xuddaam oui